ah Ousseynou xaw ma foo fexee ba luqati waa ONAS mii de waaye waa ONAS mi nga luqati fa nga leen luqati xam naa sori na waaye jàmbaar lan waaw dégg naa ONAS lan tudde man de lëx wax diggal taxul ma miin leen waaye dégg naa daal ay jàmbaar lan liggéeykat lan de ndoxum Touba mi ni mu fi dajale woon ak la lëx génnoon yebbeeku ko naan ndox maa ngi nii comme ñii ñoo fi mën a jëlee te dégg naa ñoom ñu ne waa ONAS yi bis ba taw bi bare fi lan fanaan ay daal réer na fi ay yére yi réer na fi sonnee na nu ne ngir ndox mi jële fi waa ONAS jàmbaar ngeen de lëx da doon yebbeeku rek ñàkkoon a xam ko jàpp rek waaye bis bi mu comprendre yëf yi ñëw fii la xam ne lii moom wax dëgg yàlla du ñëpp ko man sax ndax man mii lëx ku ma jëloon boole ma ci entreprise bii ñu naan ONAS ne ma kay liggéey ak ñoom danga maa nar a rey bàqee kay doo fa gëj ndax xam naa ne damay dee lii ma gis góor dëgg dama daan dégg ñu naan balaa mat góor da ngay béy bësi balaa mat góor day def maçon boole ci liggéey ONAS waaw liggéey ONAS du ñëpp ko man de yàlla na yàlla def jàmm yooyu tool ne man de gis naa fa tooyu tool nem réew barke Serigne Saliou Mbacké ñii wax daal nañ leen bàyyi ñii wax ñii liggéey di liggéey sama classe gii dañoo toll ci wax nangul leen nu suñuy wax ñii jëfe ngi jëf barke borom ta fii ci ngëlamu daal lëx yebbeeku na fi ñëw wan leen li nga xam ne mooy tiwooy wal leen ndox mi wal leen lu ruus lu xonq lu bula lii lu bula lii nag dégg naa ñu naan pompe la waaye nag lëx xamu ci lu bari yàlla na yàlla def jàmm Ousseynou ki nga jiital muy Cheikh Tidiane Dièye jàmbaar la de waxi lëx bu leen ci sukkandiku lëx day wax rek wérut bu leen ko topp